maaleykum mbokk déglukat yi xibaar ci tënk ci wolof dañ koy door ak conférence de presse bi nga xam ne jamono yi lañ koy woote waa SAES di jàngalekat yi nekk ci daara kaw bi di Cheikh Anta Diop fii ci Ndakaaru ñoom ñooy dajeek taskatu xibaar yi ngir leerlu ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel bokk na ci ay payoor yu tardé waaye tamit li nga xam ne moom mooy engagement yu gouvernement bi jëloon yëpp te respecté guñu ko SAES nag daal di jiiñ recteur bi ministre enseignement supérieur ministre économie finance ne ñoom ñooñu ñooy amal ab sabotage ci biir université bi ba tax na daal ragal nañu ay gàllankoor ci année bi ñu nekk nii ca Ndar moom université ba fa nekk di université Gaston Berger ñoom ndaje la ñu woote tey jii ngir weccante xalaat ngir tëral ab plan stratégique diggante 2018-2022 ngir suqali jàng beeg recherche ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. wax ci prestation de serment tey jii juróom-ñeenti magistrat yi fii ci Ndakaaru ci teewaay premier président cour d'appel de Dakar Demba Kandji palais de justice la ñuy yemale cérémonie boobu ngir dalal 9 magistrats yooyu nga xam ne dañ leen affecté kon ci ressort juridictionnel bu Ndakaaru bokk nañ ci fanweeri spécialiste du droit yi génnee ci centre de formation judiciaire promotion 2017 jeexal ak Arabie Saoudite bu daal di xëy nga xam ne kat ne daal dinay dar ab missile balistique boo xam ne dañ ko sànni ci benn dëkk boo xam ne dafa jege loolu frontière u Yémen gannaaw ba nga xam ne rebelle outil yéménite ñoom seen bopp ñoo xam ne am na ab tir bu ñu def jagleel ko royaume saoudien rebelle outil yi nga xam ne Iran moo leen di jàppale ñoom ñi ngi guerre jamono yi ak pouvoir bu nekk ca Yémen pouvoir boobu nag 2015 ba léegi ak coalition bu Arabie Saoudite jiite ñoo leen di jàppale ngir ñu daal di fay toog ñu jàpp ne nag tey ci la ñu wax ne nag benn missile lañu daal di sànni ca province saoudienne bu Najran waaye nag télévision d'état saoudienne xam ne défense anti-aérienne dafa rek intercepté missile balistique boobu waxuñu waat yeneen xibaar ci wàllu bombe boobu la